seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam te jox Mustafa li salaatu wa salaam Yàlla may nu te jox nu paix et salaam ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam Yàlla may nu te jox nu peace and salaam yow waxuma la loolu yow ki ma la boole loon Fatima Seck waxoo ma waxam dara bu ba léegi maa ngi lay dégg. non waxoon na ma dina ma ko yónnee ci GP bi. jànk kooku téye ko de kooku mooy borom États-Unis kooku moo tax man ardo na mu ma dara. loolu nga ma wax kay. barke yonent ci bi dafa baax ni mu waxee ak man noonu dafa baax. ku baax la ku baax ak ngoo. waaye foo toll ci sa mbaraan gi. mbaraan bi ngi nii weeru koor gi dara doxul dara xale góor yi dañoo dagal. Mbadou këj lañ def nii. wallaay. man de instant bi yëguma loolu jànk barke yonent bi maa ci lu ma neex di sàndeeku di def lu ma saf gisoo ma ni ma mel. gis naa ko ci sa doxe léegi ni kooru daaw de moom mooy loolu dama yor xaalis mais instant bi mooy loolu yoruma dara dafa dëgg. làmbatu rek boo làmbatoo di nga doj. loolu laa bëgg nag instant bi loolu la. waaye xam nga dërëm. dërëm. waaw xam naa dërëm. waaw instant yi kooku laa bëgg nga santere ma ko. waaw. yow yaa ngi dégg sa bopp. yow foo ne. dërëm mi nga xam ne tojul fenn yorul dara dudul wax ju bëri. jànq dangaa réere ay mbir de. doon na génn ak sama benn copine foo ne. copine. di ko defal loolu ak loolu. déedéet bu ma wax lii kaa la. ci biir këram la nayee xam nga Samba ala. waaw mais ci mbedd mi day joxe. tey mu neex fu ma waxati lu nu mel dërëm nga ma wax de. dangay xaar dërëm de fi mu toll nii. moom rek laa bëgg téye sama ñaari loxo yi. jabaram safara la de. damaa ragal lool. day lakke daal xam naa ci dara. maa ko gën a tàng. maa ngi nii toog. amul benn problème dinaa la ko coachel. defal loolu foo ne rek. ma am liberté fii ci biir kër gi di def lu ma saf barke yonent bi dina xam ne ànd dugg na ci biom ba faaw. jànk yow nag may faj doo changé. Tanta Fatou. Tabakina. waaw. ñàkk lan la kii Fado waay. ñàkk damay defar sama néeg. waaw Fado rek ñaari baat la. ñàkk lan la. ci la. looy wax. waaye yow moom yow xanaa da ngaa def. xam nga lan laa bëgg sa gémmiñ gi da nga ko tëjee ngay mën a fen. ku la buntu waa ñu ngay lekkuma leen dama wax dama tuuti tuuti. yow da nga mën a fen. waaw ñaari baat rek toogu fi ma. déedéet damay defar sama néeg waaye tamit. lu yàgg. dañuy yabaatu trop nag yow moom xamoo ko jàpp xamoo dara. Fatima. dugg fii la ma neex yow léegi da ngaa yembale léegi da ngaa bàyyeeku trop te gis nga léew mii fi doon nii day gën a métti xale jigéen di gën a bandi soo ci bëggee da ngay bandi comme ñoom yow la gën a soo xoolee si jëkkër ci la ñuy nangu. sama jëkkër ma. waaw koy nangu. xam nga da ngaa dal xel da ngaa yaakaar daa ñaaw ba kenn nopp ko instant yi loo nga jàpp loo nga jàpp. non sama propriété privée la loolu maa moom. waaw léegi nag am nañu ko nopp kii ni mu ñaawee noonu ki nga booy bii kii moo koy luux mu naan kon kii nag xaw ma daa am na kii dëlëm da doon def ay condamné fi ci kër gi. day fen de waxul dëgg li moo tax nee dëlëm moo doon condamné ci kër gi fi ay xaalis yi bay la fi yor kii daa ne ko bàyyi ma mbalaan ko mu ne ko acca naka daal kii moo ko def kii. La Fraîche,
di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yi nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. da ngay fen gis nga fàttali ni kii diwkat la rajo xëy na kër gi nag ba mu noo nee na yaayoo ñun la ciy boole man ak yow wàllu na nga ko nangu dégg nga kii boo ko xamul dootoo ko xamati ñàkk jom. waaw xam ko nag moo tax fii rek laa ko gisee. xam ko nag moo tax moo xam ne fenam dofam gi ay fen bokk ci ardo kañ ngay bàyyi kañ ngay arrêté. yàlla koolee moom gis naa wax lu rek moom. yow gëm nga kii. déjà sa copine bii nee na dafa laal blonde ma ni déet mu def ay weewu gayndeem dangaa bëgg a nekk sëkk përëx waaye fii doo fi mbay danga jee. waaw. ndaama da ngaa ju yow sa jëkkër moo may wër bu guddi mu dem guddi kon loolu bañu ma ko de ndax ngóor a mel noonu xam ngeen yéen da ngeen jël jabar jëkkëru jàmbur yi def ko chambre location waaye man sama bos boo fi ñëwee di nga xam ne champ de tir la du ma la may dara. moo toll foofu sa jëkkër moom mooy fay sama appartement sama ravitaillement lépp kon yow jeex nga kon yow chaise boobu nga toog sax moo la ëpp ñam. daa garaaw garaawul ci yow toll nii garaaw. ah d'accord mais da ngay jéem a def sa bopp nag télé en couleur ndax yaa ngi mel ni télé noir et blanc sa dara àndul sa tànk ñuul na sa kanam weex doo maasale ba pare soog a dugg ci ban. waaye ni ma mel noonu sa jëkkër man la ciy wër. musu la cee wër ci àdduna te dëgg te xam nga lan moo ma ci neex wax ji lan moo ma ci neex dépasse sax bu koy jox ci biir kër gi fii day rayanteel moom te yow moom moo lay fayal. la la ko ci xam nga wax ji la la yàlla wax ci lu ko guddee la ko lu ko gàttal nit ñi dañoo wool dégg nga yow sa affaire yu ñàkk fulu yi nga def yow lay wax gis nga te fekkee nag waaw dama lay gis gën a ado gën a ado moom moo nit ñi leewoo leewaano booy gën a ñun man damaa leew bay ba dama doon jaay leew dama ko doon jaay leew dama ko doon jaay di ko jaay fan paquet di ko jaay fii la waaju bu sooy jaay leew fii nga may fekk moom maa la gën a faalew ma la seytaane nga dama liggéey moo gën góoru caapataan bi nga doon dafa doy kay toog ma li jënti ko lay daw booy jaar ni nga def yow bu may dem du yaa ma ko demul dafa génnul kër gi fii lay yaa may toog dégg fii lay toog bëgguma dugg ci affaire jigéen waaw dama nga ñëw toog yaa lu waay doon jaay tay lay lamb borom musóor bi non bàyyi ko mu soog ci bi jàng ko man maa la gëm waaw nga ni man yow laay wër ragaluma dara ñun daw ñu saala yaay ndeera jeeg bu réew bu de xale yi fare yi nga fiy fekk xanaa du ñun ñoo wër xam naa ne tuuti de su bëggee doon ginaar day moytu cin te man bañu ma brioche bañu ma supp kànja bañu ma domadaa noonu laay def xale jigéen dama koy arrangé foofu yow rek yaa ko nokk xanaa gisoo fi mu ñaan bu ma woowaat nag ci ay affaire xale yu ndaw yoo nga xam ne dañuy kuusu di kuub seen tubéy bu ma ci woowaat yow déjà dangaa wàccee sa bopp waaw ay xëy du seen tubéy te duñ laa seytaane ñàkk jom waaw balaa moo xam ne dina wër rek day dee booy duñ woolaan xam nga nañ xam topp kër jàmm di wël di ñëw waaye fii kër gii mu si fi naa ne ñàkk ndax kilifa xaw ma kilifa nga jeego ñëwee fi rek Moussa fii naa ñaw ba mu neex mooy joxuma ak yow man maa wax ak yow dégg nga man maa wax ak yow xanaa wax moo leer xam nga amoo leen jom yow amoo jom jom daa xëy ma gont te fekk da ngaa yaakaar ma laal la yow laay wax booy man ngay waxal kii doo ko laal allo kii balaa nga koy laal da ngay ñëw ci man ba pare xeexuma ak yow kee laay xeexal man nag maay xeex ak yow kii balaa ngay jëm ci moom ci man ngay njëkkee waaw ndaama léegi ba ci kanam xaw ma ne woon seen kër daa bari ay dof suñu kër daay dof rek a fi nekk waaw ok ci kanam dinaa la woo waaye wutu leen jëkkal moo gën ngeen topp gu jëkkal jàmm di dimbalaan rek ñi ñàkk ngeen fayda te amoo leen xolam amoo leen xolam sa yële bi mel ni caakale ak soow bu amul suukal nii maa ko def man mi toog ak fii ñu wéeru mii wax ak ñoom di dagg sant ak ñoom ñàkk nga classe trop demal nga wuti liggéey moo gën ci yow yaay kii bàyyi yow
demal doxataa la nga fi nag te yëgoo ko sax. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. Ya